waaw salaamaaleykum patriote yi maa ñëwaat pour waxtaan ak yéen tuuti rek à ce que pour ngeen dalal seen xel ngeen dalal seen xel bu baax a baax ma dellu di leen waxaat rek ne leen incha allahu rabbi sut wa jabrut Ousmane Sonko jàmm rek lay am te ma waxaat leen tey na leen Ousmane Sonko il a une protection divine ñu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allahu rabbi jàmm rek lay am dalal leen seen xel day mitti rek waaye yàlla seede ne di ci kanam moo dàq dalal leen seen xel incha allah ndam rek moo ne ci kanam dalal leen seen xel encore une fois